sant yàlla bu baax daa xam fi mu bokk xam suñu fan xam dayoo parce que xëy na dayoo kenn du ko xam waaye lim ci xam doy dayoo suñu fan mooy lu koy nit teral da ngay def ba sa képp la mën a yem rek nga yem waaye teral suñu fan yàlla bi ko defoon xamut yem si teraanga ji ko suñu fan teraanga ji ko yàlla teral yàlla teralu ko ngir jëfeelu kese da koo teral ngir jëf jëm ci moom jaaree ko ci sëriñ bi nga xamee ne Sëriñ Tuubaa la def mu jeex te yàlla ko def la bàyyi lim seq Sëriñ Tuubaa muy jureel Sëriñ Tuubaa mooy nijaayam di bàyyam ndax soxna maa woo sëñ Bousso bi sëñ Bousso bi moom sama jaay ñu ko lay koy ndax Sëriñ Tuubaa nijaayam mooy waajuram mu wut moom soxna suñuy wax soxna aw Bousso tedd waaye bi mu ñëwee sëñ bi dane ko bul ne maay sa baay bul ne soxna aw Bousso mooy sa ndey fexee la mel ni ñun sëñ Fallu jël tànkam teg ko foofu ba dem ba ñu koy misaale banqaas bu banqaas su Sëñ Tuubaa waaye daa meññ ndax banqaas bu meññul matt lañ koy def sànni isul xusdu lam yusmir wa in kaana sobatan minal musmiraati tabdoxu naasu bil tab banqaas bu meññiwul comme jógee la muy tedd dañ koy jël def ko mat waaye bu meññee kenn ko def mat moo tax Sëñ Fallu meññ na soxna May Laxaat nag bi mu feeñee sëñ bi da ko wutal aw tur tuddee ko doomi Cheikh Abdoul Ahad te turandoo dafa am solo ci nit jikko yi mu jëlee ci turandoo ku ne xam na turandoo mooy kat jàngale alxuraan soxna May Laxaat da nga dem ba diir sax day mel daa néew ci dëkk bi te la ko waral mooy jàngale alxuraan nekk ca la maamam ne ko université bii ngay gis soxna May Laxaat di ko yor daal monsieur bi dafa jàngale alxuraan kon jikko yooyu bu nee ci moom boole koog li bàyyam jàngale bi makaarim wax mu jël ci bu feesal te bàyyam wane ne ab taalibe waxal ko dama xam ne doom buy seere bàyyi buy seere doom daa am fu mu ko teg daal ne ku baax bu baax boobu bi sëñ ko prouvé moo waral bi waajuram melee ni mel ci Kazu Rajab monsieur bi gërëm ku ne xam ne mel ci Kazu Rajab fonk ko xam ne li muy am lépp ci li koy jëlee mu ne loolu dinaa jël sama loxo tàppal ko ànd ak sama baay ànd bu mel teewaat ñi ngi sant borom këram si yëpp laxat bi dëgg yàlla taxawaayam rafet nekk na ci wetam di ko jàppale yàlla rek tax initiative bi yëpp mu xalaat ne ko loo mën a jàpp sa bisu baay bi mu bisu sa bisu maam bi na nga ko def kon ñu ngi leen di nuyu ñuy seetaan ñëpp allahumma salli ala sayyidina